gis na léegi optical disc yi lii mooy optical drive xamante ne forme bu mel nii moom ngay daan fekk si machine di bureau yu mag yi léegi daanaka machine portable yi sax léegi presque duñ wàccaale ak optical drive lii moom mooy may ñu mën a lire CD yeeg DVD yeeg yu jëm yooyu noonu si ordinateur bi moom xamante ne mooy utiliser laser boobu noonu ngir mën a lire wala ngir mu mën a bind ay données ci CD boobu nga utiliser wala DVD boobu wala yeneen ci benn bu dee bind bi ñu ngi koy comme bu dee bu bees la am na lu daan wax gravé comme boo jëndee CD bu bees tàq wala DVD bu bees tàq xam na nga koy gravé ak programme lu mel ne Nero wala yu yeneen yi pour mën see def say données. am na lu ñuy wax flash memory buñ ko waxee buñ delloo tuuti ci RAM moom moo ñuy comme niñ ko waxee woon information yi muy téye courant bi demee rek li mu nekk bu courant bi demee rek automatique lépp day dem. flash memory mën na ne comme genre RAM la waaye moom dañ koy utiliser ngir denc données waaye moom non volatile la maanaam moom bu amul courant sax liñ ci denc mën du dem saa suñu dikkee daaj ko fi fekkaat comme niñ koy fekkee ci xeetu carte yi ni USB yeeg yeneen ak yeneen moom nag am na luñ ci def lu naan EEPROM moom mi nga xam ne moo ñuy may ñu mën ko programmer buñ si bëggee def dara def ko si bu ñu bëggee dindi daal si dindi yooyu leen wax flash memory yaatu na lool comme moom dañuy may ñuy denc ay données waaye bokkut ak comme RAM moom bu ñu ko si defee da koy garder bu amul courant sax da koy garder suñu dikkaatee dina ko si fekk. am na wax hard disk drive bu ñu demee si comme machine yi ñu wàccaale li ñu si fekk léegi muy disque dur yi moom mi xam ne moo ñu may ñu denc ay données mën na ko see denc lu yàgg moom disque dur bi la ñuy ñëw si nan lay doxe am na ay xeetu gaawaay disque dur bi am na comme ñu naan 5400 RPM la muy révolution par minute wala 7200 wala 10 000 daan koy ëpp léegi yi ñu gis muy 5400 wala 7200 yi muy gaawaay bi nga xam ne disque dur bi moom la yore bu dee si wàllu capacité yi mën nañoo am ay giga mën nañoo am ay tera comme mën nañoo am lu tollook exemple 250 giga lu tollook ay 10 tera bu ñu ko waxee 1000 giga yu ne benn tera la mën nañ see am ñaari format yu bokkul mën nañ see am boo xamante ne 3.5 la mën nañ see am 2.5 3.5 comme yi na fekk si bureau yi ñoom ñoo ëpp bu dee 2.5 yi comme externe yi rek ni muy toll moom boo xoolee disque dur bi moom nii lay mel disque dur bi xam naa bu dee du nga ko jënd wala bu dee du nga ko yor da ngay gis benn kees la ni teg ci kawam waaye moom nii lay mel ngay gis ne liñ si ëpp solo pour xam nii rek am nañ si lu naan actualité bi nga xamante ne moom mooy te head bi buñ ko waxee mooy read write head moom mooy lire information yi si kii yi ñu yor ni disquette yi ñu yor fii si biir palaatu yi ñu yor moom mooy wër nii ni head bi di lire information yi bu bëggee bind ci kaw disque dur bi moo ciy bind su bëggee lire tamit si disque dur bi moo ci bind boo xoolee nag jëm head bi ak palaatu yi laalantewul moo tax boo dégg ay xuut rek bu moytu disque dur bi fanam mi ngi waaye jeex comme ni nga ko gisee ni actualité bi moo nekk ni moom mooy te fi head bi nekk read write head bi moom mooy lire information yi nga gis palaat yi nii moom mooy wër xamante ne disque dur bi moom buy denc information yi da koy denc ci nu ko xeetee sax lu ñu magnétiser lay doon si xeeti disque dur yi ba léegi yi leen di wax
hard disque dur mooy forme bii ni ñuy gis. boo gisee am na beneen forme boo xamante ne léegi commencé naa bëri muy yi ñuy wax solid state drive moom it après si flash memory yi la boo xoolee mooy yi ñu tuddoon léegi. waaye boo xoolee tamit EEPROM si moo si nekk mooy yii nii nga xam ne mooy denc information yi. moom boo xoolee bu ñu ko comparé ak disque dur bi bu ñu ko comparé moom si wàllu gaawaay moo gën a gaaw si wàllu performance ci wàllu tamit réalisabilité ni muy nombre erreur yi muy def ci wàllu données yeeg yooyu noonu moo gën a tuuti que disque dur HDD bi. wàllu énergie mooy gën a tuuti li muy lakk boo ko utiliser moo gën a gaaw ci wàllu machine. muy façon bii ni muy solid state drive moo xamante ne boo ko doon jënd fi mu toll nii moom si marché bi mën ngaa bañ a am yenn kii yu kawe yi comme ni ngay déggee comme genre disque dur yi ñu naan ay 1 Tera exemple 2 Tera yii presque mën ngaa gis ay 128 giga ay 512 giga rarement nga gis ay lu ko ëpp ndax seer na ba pare qualité bi nga xamante ne moom lañ am ci moom mënuñu ko am ci bii moo gën a tuuti boo ko doon jënd ci wàllu xaalis. léegi machines yi sax presque booy jënd day wàccaaleeg yii nii mooy machine yu bees yi ci ëpp daanaka genre yi nga ci fekk. bu dee da ngay jënd moom pour jënd genre bii nii war nga jënd genre bii mën ngaa jënd SSD moom lañ di wax solid state drive moo gën a gaaw foofu sax yu bëree bëri boo ko yorut rek presque mën ngaa bañ a seetlu gaawaay bi. am na yu ñuy wax hybrid drive moom bu dee SSD moo gën a gaaw ba pare léegi li ñu am ci wàllu taay bi réewul noonu lool dañ koy jéem a boole ak HDD pour mu boole ñaar mu jéem a am gaawaayu SSD ba pare jéem a am giga yi nga xam ne moom la HDD mën a am lu tolloog ci ay Tera ñoom ñaar bu ñu leen boole pour mën a am gaawaay kii ci wàllu giga yi ak gaawaay kii ci wàllu SSD ak yeneen yi nga xamante ne moom lañ leen ràññee boobu leen wax hybrid drive. buñ jëmee ci wàllu interface yi buñ xoolee ay disque dur yeeg yooyu yëpp yi day soxla interface loo xamante ne moo koy connecté ak machine bi yooyu leen wax interface. mën nañ see ràññeele yii nii di ñëw bi ci njëkk muy PATA muy Prior Attachment wala IDE dañ ko koy woowee ba léegi. am na beneen forme tamit bu ñuy wax EIDE nga xamante ne si bii lañ ko développé moom nii lay mel boo xoolee forme bi nii lay mel comme si machine yu bureau yi moom nga ko daan fekk nii forme bi nii lay mel boo xoolee côté bi nii mooy connecté wu ci carte mère bi xamante ne da nga am slave ak master fii nii xamante ne disque bi bu nekkee nii fii nga koy branché slave ak master boo ko déggee nag mooy master day mel ne mooy nekk primaire bi. beneen disque dur bi nga xam ne moom nga def si slave bi comme genre secondaire lay doon comme forme bii leen di wax PATA wala IDE. boo xoolee si disque dur bi mooy xeet yi nii gis nga forme bi ni muy mel jampe yi ak wàllu courant bi moom comme bii leen di wax PATA. am na tamit yu ñuy wax SATA muy serial attachment. boo xoolee PATA yemut rek ci wàllu disque dur yi waaye day dem ba si yi nga xamante ne yeneen forme yu mel ne yi ay CD-ROM ay DVD ak yeneen ak yeneen comme SATA bi nga xamante ne rek même yooyu lay liggéey xamante ne moom forme bi am na interne am na externe. am na tamit ay ñu ko mën a tudd ay génération yu bokk am na lu wax SATA révision 1.0 gaawaay bi nekk 1.5 gigabit par seconde. am na SATA révision 2.0 3 giga par seconde. am na SATA révision 3
gaa di nekk 6 gigabit par seconde. boo xoolee SATA nii lay mel, bu dee externe bi nii lay mel, moom lañuy tënk ci SATA. boo ko gisee moom forme bi lay yore, boo gisee forme bi rek moom moo nekk SATA. boo xoolee disque dur yi ëpp léegi dina commencé lire forme bi nii, xam ne bii mooy yore wàllu kii bi signal bi ci des mooy yore wàllu courant bi. am na lu ñu wax tamit SCSI muy Small Computer System Interface, mu nekk interface boo xamante ni tamit dañ koy utiliser. mën naa dem si yenn disque dur yi, yenn yi lire CD DVD, dañ koy fekk sax ba si scanner yi. moom it am na forme interne ak externe, xam te moom ci benn câble bi rek mën nga see jokkale waat yeneen ba mu tolloog 16 appareil. moom nag dafa am ay forme yu bëri, li ngay gis nii tuuti la ci, waaye am na ay forme yoo xam ne yu bëri yu bokkul. kon lii moo nekkoon vidéo bi jëm si wàllu yi nga xam ne ñooy garder information yi. xóotuluñ ci lool, boo xoolee comme lu mel ni lu jëm si computer ay xamante ne wàllu maintenance wala yi jëm si yooyu noonu yaatu na lool. lu jëm si wàllu disque dur, lu jëm si wàllu interface yi ak yeneen yaatu na lool. waaye di pour jox la benn information nga mën koo xàmmee ko, xam si yenn jariñ yi, ba boo si bëggoon a développer sa bopp, am si benn connaissance bi nu nga ko mën a sa bopp. kon lii moo nekkoon vidéo tey bi. chaque seen ngeen abonné sunu seen YouTube bi, partager vidéo yi ngir ñu ne njariñu si. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.